لله حمدا لمن سل لنا العيدان على سيدنا محمد وآله وشهبه السلامان أشهد أن لا إله إلا الله وأن محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله خير مقنوت من رحمته ولا مخلوب من نعمته ولا مأيوس من مغفرته ولا مستنكف عن عبادته الذي لا تبره منه رحمة ولا تفخر له نعمة ودنيا دار مني لها الفناء ولأهلها من الجلاء وهي خلوة خضراء وقد أجلت بالتالب والتبست بقلب الناس وقال تعالى كل من عليها فان. أما بعد أوصيكم عباد الله بتقوى الله وأعثركم أهل النفاق والجؤلاء والسقاق وإنهم مذلون والسالون المذلون يتلونون ألوانا ويفتنون افتناء ويحمدونكم بكل عماد اللهم انفع عنا البلاء العظيم وبنبيك السليم وبشيخنا القديم وكل آمن وأنتم بخير. بسم الله الرحمن الرحيم. فوائد تنفع كل من أراد الانتفاع. من أراد لا يضيع شيء من أعماله فليقدم نية قبل كل عمل. ومن أراد أن يرضي ربه فلا يتعادل في معصيته. ومن أراد أن لا يفتضح في الدنيا والآخرة فليترك الإسرار. ومن أراد القرب من الله تبارك وتعالى فليتدبر في آياته. ومن أراد أن لا يموت قلبه فليتجنب مجالسة مسرين. ومن أراد آيات القلب فلا يفارق العلماء العاملين. ومن أراد أن يفارق الذنب فليلاسم التوبة. ومن أراد أن لا يحصيه الله فليلاسم السكر. ومن أراد أن يتأنس بالله فليلاسم التلاوة. ومن أراد أن يرافق عيوب النفس فليلاسم الصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. ومن أراد أن لا يقرب منه الشيطان فليجمع بين التلاوة والقرآن والصلاة على النبي صلى الله تعالى عليه وسلم. ومن أراد أجر الصيام وهو مفطر فليمسك لسانه عن كل ما لا فائدة فيه. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi gannaaw bu nu jéggloo yàlla sant yàlla di wax lii yàlla dogal tey ñu defe ko fii te ni ngi daaw ñu daa ko defe ca Tuubaa ay at yàlla moo xam mi nu indi fii bu deek yokk la yàlla na nu gën a yokk amiin faal amiin bu dee loo xam ni dañoo warul bon teg na ko yàlla na nu ko jéggal amiin faal amiin waaye bis bii tey yàlla dafa def mu ni bisub lekk la ak naan ci ñi nga xam ni ñoo doon woor xam ni am na njariñal wara bu ñu leen tëjoon kaso libéré nañ leen tey muy wax ni nag njariñ boo ko bëggee nee na njariñ yi yëpp ñu ngi daje ci ku bëgg njariñ loo xam ni nag du sànku nee na day jiital yéene maanaam booy defal dara ku baax da ngay njëkk a yéene ni man de lii may liggéeyal ndax sëriñ Tuubaa rahimahullahu dafa romb dong yi ñuy jàmbat saaba yi rek di leen tagg ak yéem mu am kum ca woo yónni ko dëkk ba mu daw del si dikk bi mu dikkee fekk leen mun li ngeen di jàmbat ñu ni mbirum saaba rek lañ toog fi Mbàkke di ko waxtaane ak seen melo yo mu daal di yónni kooku mu daw dikk bi mu dikkee mu ne ko dem nga ba ñëw mu ne ko waaw Mbàkke mu ne ko loolu ba ngay dem loo ci fas mu ne ko fasuma ci dara de mu ne loolu dong la leen saaba yi rawe nag ñoom lu ñuy dugg lu ne dañ cay def pas-pas yéena ci ni lii may def de maa ngi ca fas yéene def dara ni leen day lu baax kilifa di may nit am ngeen ko loo xam ne kii ku baax kilifa rek moo koy mayee nit sëñ Tuubaa di am ngeen ko ci baaxam mu ni koo xam ne kii wa man araada an yurdiya rabbahu fala yuti aadan min masiyati mu ni képp koo xam ne kii dafa bëgg yàlla gërëm ko bu mu topp kenn ci mooy yàlla wa man araada an laa yantafia fi dunia wal axira fal yatrukil israara nee na koo xam ne kii dangaa bañ a rus ci àdduna ak àllaaxira na nga bàyyi nuur ci bàkkaar sax ca rek bàyyi ko mu ni wa man araada al qurba min allahi taala tabaraka wa taala fal yatadabbar fi ayaati nee na képp koo xam ne kii dangaa bëgg a jege yàlla
del seetantal aaya bi am na fu ko Sëriñ Tuubaa di wax ci Masaalikul Jinaan wa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'aanu laa yansaam nee na bu fekkee ni da ngaa bëgg a jege yàlla del jàng alquran te di ko seetantal fal yatadabbar fi ayaatihi mu ni wa man araada an laa yamuuta qalbuhu falyatanib majaalasal musirina mu ni képp koo xam ni kii dafa bëggul xolam dee nay moytandiku toogaay ak ñi nga xam ni dañuy nuur ci bàkkaar sëñ bi ni wa man araada al xalba fala yufaariqu al ulama amilin ayaat al xalbi wa man araada ayaat al xalbi fala yufaariqu al ulama al alimin nee na koo xam ni kii du tàqalikoo xolam di dund waxtu wu nekk bu mu tàqalikoo aalim yi nga xam ne dañuy jëfe seen xam-xam mu ni wa man araada an yufaariqa sanba fal yulaasimi tawba mu ni képp koo xam ni kii dafa bëgg a tàqoog bàkkaar nay tuub bu mu ni rek ñaaw naa njort li ma def mën a tudd rek del tuub jéggulu yàlla rek nee na wa man araada an laa yuxsiyahu llaahu fal yulaasimu sikra nee na képp koo xam ni kii dafa bëgg yàlla bañ koo rusuloo nay taqoog turu yàlla di sikkar nee na wa man araada an yataanasa billaahi fal yulaasimi tilaawa nee na koo xam ni kii dafa bëgg yàlla wéttali ko nay taqoog di jàng xasaayit wala jàng alxuraan nee na bu ko defee rek mi ngi wéttali ko yàlla nee na wa man araada an yufaariqa uyuba nafsi fal yulaasimi salaata ala nabi sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne kii dafa bëgg a jege yàlla koo xam ne kii dafa bëgg a tàggoog ay uyóobi bakkanam nee na nay tàggoog allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam di julli ci yonante bi nee na ku bëgg tàggoog uyóobi nafsam ay bay bakkanam nay tàggoog julli ci yonante bi wa man araada an laa yaqrabu minhu shaytaan fal yajma bayna tilawati alqurani wa salaatu ala nabi sallallahu taala alayhi wa sallam mu ni koo xam ne kii dafa bëgg du ko jege mukk saytaane nay boole di jàng alquran ak di julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na nag wa man araada ajra siyaam képp koo xam ne kii dafa bëgg yoolu koor wa huwa muftirun muy aji dog nee na fal yumsik lisaanahu an kulli ma la fayda boo bëggee woor te woor gi tego ci sa ci yoon ba nga dog na ngay téye saw làmmiñ ci wax loo xam ne amul njariñ moo tax mu ni irsaadun wa ifaadatun wa tarbiya mu ni alayka bi mulaasamati salawaati alxamsi bi ma tayassara laka min annawafili wa bi taqlil alkalaam illa fi ma yanfam wa alayka bi mufaariqi man yajruka ila aram wal makruh mu ni dénk naa leen ci taqoog julli juróom ci la leen jàppandal ak ci naafila ak néewali wax ci loo xam ne amul njariñ nee na waa lekk bi mu faaraxati man yajruka ila aram dénk nañ leen ngeen tàqali ko képp ku leen yi jëmale ci loo xam ne nii day doon lu araam luñ sib man di lay wucc woo jëmale ci loolu da ngeen fexe la tàq moom nee na wa ta'addib maal walidayni nee na nga jéem a yaru ànd ak sa ñaari wayjur nem fekk nga leen ñëw yaru wa maa kulli man xaalat taxu képp koo xam ne dangaa jaxasoog moom ak képp koo xam ne dangaa jaxasoog moom ndax fa innal adaba huwa si la yaxsunu shay'un dunahu nee na teggin mooy li nga xam ne lu fekk dara ci mbir ndare mu rafetal ko mu ñuy dénkati nag jataay yi nga xam ne juróom la ya ca am njariñ ak yi nga xam ne amul njariñ sëriñ bi ne al majaalisu xamsatun nee na jataay yi juróom la majaalisatu saxiir maanaam jataay boo xam ne ay gone nga koy toogal nee na tuaddi ila laay bi wara noonu ñeeni dañ lay xëcc nga jëm ci poraj boo dee toog ak ay gone wa majaalisatu nisaay tuaddi ila al maasiya nee na bu fekkee da ngay toog ak ay jigéen dong da lay xëcc jëmale ci mooy yàlla wa majaalisatu saytaan tuaddi ila al kibri nee na bu fekkee ne da ngay toogandoog saytaane da lay jëme rek ci rëy waliyaasu billaahi nee na wa mujaalasatu ulamaa tuaddi ila al raay nee na boo dee toog ak borom xam-xam nag da lay xëcc jëmale ci nga am xam nga sàmm ndax da lay wax ya nga xam ni baaxul nga di ci gën wa majaalisatu al aarifiina tuaddi ila silaa'il qalbi bu fekkee ne aarif billaahi ngay toogandool nag nee na da lay xëcc jëmale ci loo xam ne nii day defar sa xol naa ni dañ koy gàttal ci loolu ndax liñ ci sëñ bi wax lépp mënuñu koo matal waaye ñu barkeeloo ko ci bis bi nga xam ni moom lañ doon
sonne ci gannaaw amoon yaakaar ci noflaay bi tey ba yàlla defal na ko képp koo xam ne kii da nga cee amoon bisub koor te yàlla tax yàlla na la yàlla fulal say koor ni mu ko fulale mag ña ñun ñi nga xam ne it yàlla dañoo defal ñu féetewoo di toggi ndog muy ca fu nu nekk ak fu nekkul te nekkal nu fa noo ngi gërëm ñi nga xam ne ñooñu fa nekkaloon suñu gannaaw ba lépp rafet tey ba des ndax lañ yaakaaroon ni dana jafe sax lépp dafa yomb bi ma leen wanee gannaaw la ëpp bañ desal loo xam ne bu ma leen ko waxoon ngeen yéemu lépp rafet na te yàlla dogal na ña nga xam ne doon naa leen yéenee la ci ëpp defuma ko sax na ma ko daa defee ba ma fa nekkee ndax xamuñu lépp waaye nag lañ ca xam defal nañ ma ko muy sama rakk yooyu sëñ Cheikh Mbacke nekk fa ak sëñ Mbacke Ngulla ak ñi leen méngee ñoom seen taala ak si rakkam ak seen i mag ak soxna ya nga xam ni ñoo fa nekkoon nekk fa ak samay rak ku mel ni soxna Ndey Faal ak soxna yi sama bopp ya nga xam ni ku mel ni soxna Ndiaye Faal ak soxna Maam Say Faal ak ñekk leen méng maa ngi leen doon gis ci liñ ma doon yónnee ci niñ liggéey bi ñu ko rafetale may sant yàlla di leen sant ci wuute goo xam ni day mel ni yaa nga ko giñ ma defal yàlla na leen yàlla wuutal fuñ nekkul ca lañ ma doon defal ñoom ëllëg ñoo ngi sant ñoo ngi gërëm yéen ñi ma àndal fii itam nga xam ni yàllaa tax ngeen nekk feek man ba lii fekk leen fi maa ngi ñaan ku ci nekk sa pas-pas la ka tax a jóg yàlla nga ci jot amiin Fall amiin yàlla ñu defar tey ak ëllëg amiin Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh yàgg fi loolu Fall te wér barke maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla sàmm yàlla na fi yàgg Fall te wér jërëjëf Fall ay ca yëkkati leen ñu dem